الحمد لله الذي أعظم على عباده المنة بما دفع عنهم كيد الشيطان وفنه ورد عمله وقيب ظنه إذ جعل الصوم حصنا لأوليائه وجنه وفتح لهم به أبواب الجنة وعرفهم أن وسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستكنة وإن بقمعها تصبح النفس المطمئنة ظاهرة الشوكة في قسمها قوية المنة والصلاة على محمد قائد الخلق وممهد السنة وعلى آله وصحبه ذوي الأبصار الثاقبة والعقول المرجحة وسلم تسليما كثيرا أما بعد mbokki jullit yi gannaaw bon sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baalu àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal waaw bu ko defee ñi ngi ñaan mbokk yi ci yi jàng alxuraan ñu suufeel seen kàddu tuuti ñu ngi ñaan ñi durus alxuraan ñu wàccee seen kàddu tuuti waaw ndax xëy na fii comme jàkka la képp kuy jàng rek la ñuy jàng bëgg nañ nga yalu ko ci suuf mu yem ci sa bopp mooy gën ndax mën ngaa dend ak nit déranger ko ñaaree ba moom it ñu ñii di wax it wax ci mën ñoo xaw a perturbé kon ñiy nafar alxuraan bu ñu mënee wàccee kàddu gi dana ci baax loolu insha allah waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax mu mel ni tey jii la séenu bu njëkk ñu war a séentu weer yu ngoon insha allahu taala bu ñu ko gisee bu ñu xëyee ak jàmm ñu koor bu ñu ko gisul nag ñu matal fanweeri fan yi baraxlu bu ñu xëyee dimanche muy bis bu njëkk ci koor loolu mooy sunna loolu la ñu sharia sant bu ko defee nag mu ngoo ko rek yàlla nañ ci dugg ci bismillah te àggal ko ci alhamdulillah koor ci lañ commencé woon waxtaan mu mel ni ajjuma ji weesu muy weer wu sell di weeru alxuraan di weeru bu weer woo xam ne làmmoo na ay ngëneel yu bari jaar na fi ñi waxtaan ci yu bari ndax koor moom foo takk ay yiiwam ak i ngëneelam weesu na ko sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne àjjana dana ñeent yii mu ne ñeenti kuréel yii mu ne àjjana da leen di namm day tàqamtiku ci ñoom mu ne ñooñu ñi ci jiitu mooy ñiy jàng alxuraan topp ci ñi wattu seen làmmeñ ci ay mbóosóor waxi caaxaan ak ñiy leel waay xiif yi mu teg ca nag ñiy woor weeru koor mbokk yi tawarkal la moo tax sunu borom tabaraka wa taala dafa wax yenent yàlla Muusa ne ko jox naa xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaari leer ngir mu fegal leen lori ñaari lëndëm Muusa ne ko ñaari leer yi lan la mu ne ko leeru weeru koor ak leeru alxuraan mu ne ko ñaari lëndëm yi mu ne ko lëndëmu bàmmeel ak lëndëmu bis pénc kon ci leeru weeru koor ak ci leeru alxuraan bi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàccee ci ngay fegoo ci ngay fegalee ci ngay dàqee lëndëmu bàmmeel waaye ci ngay dàqee lëndëmu bés pénc yàlla nañ ci yàlla musal moo tax Seydina Ali nee na law araada allahu an yuaziba ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma aataahum ramadana waxul huwa allahu ahad bu yàlla namoon mbugal Seydina Ali ma wax radiyallahu anhu nee na su yàlla namoon mbugal xeetu yenent bi du leen jox weeru koor
ak secret xul wallahu ahad macha allah. kon weer waa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam ne bu weeru koor ñëwee rek iza jaa ramadaanu futihat abwaabul janna wa ghulliqat abwaabu naar wa sufidati shayatin su weeru koor ñëwee dañuy ibbi buntu àjjana yi tëj buntu safara yi jéng saytaane yi ñuy jéng saytaane yi comme amaana liy gaar nit ci weeru koor xëy na bakkanam ak bànneexam mën na ko yóbbee waaye weeru koor weer wu ñuy jéng saytaane la nga xam ne lam daan mën ci yeneen weer yi du ko mën kon ñu góorgóorlu ci weer wi gàttandoo ko comme niñ ko waxee ajuma ji weesu gàttandu ko ci ay yiw taataan ko ci ay jaamu yàlla weeru koor nag mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala moo ko waral ci jullit ñi boo demee ci suratul baqara ba'd a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquun ayyaaman ma'duudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar borom bi tabaraka wa taala nee na yéen ñi gëm yàlla yéen ñi gëm alquran farataal nañu ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon dañ ci ñëw ndax mbasle ngeen ragal yàlla bu ñu leen santee koor ngeen woor ko ni mu waree ngeen jële ci ak ragal yàlla jële ci am jom di bàyyi xel yàlla loolu mooy importance su ragal yàlla foo toll di bàyyi xel yàlla ci say jëf say wax ak say jëf mu ne weeru koor nag ayyaaman ma'duudaat bés yu ñu lim la muy bés yu néew bés buñ ko ay bés moom bu ñu leen mënee lim rek néew na muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan mu nekkoon bés yooyu waaye ngal la su weer wi ñëwatee muy weeru koor saxru Ramadan bu ñëwatee na ngeen ko woor koo xam ne dafa feebar nag wala mu nekk ci tukki am ngant wala yeneen ci xeeti ngant yi kooku na lekk mooy mu bañ a woor rek bu koor gi jàllee nag saa bu mënee fay ci bis yi jàppandi ci moom mu fay waaw loolu mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin ukhar kon mu ngi noonu aaya bi mooy tegtale farataalu weeru koor waaye nag gis nga sunu borom wax na ci biir aaya bi kama kutiba ala allazina min qablikum nañ ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu ñooñu amuñu woon Ramadan xeet yi fi jiitu woon dañ daan def weer wu nekk rek ñu woor ca ñetti fan daanañu woor it Ashura mooy lendemain Tamxarit daanañ ko woor daan def weer wu ne it ñu woor ci ñetti fan yenente yàlla Aadama moom ayaamul bii di ne la tànnoon di ko woor muy weer wu ne fukki fan ya ak ñett fukki fan ya ak ñeent fukki fan ya ak juróom moom la ñu tuddee ayaamul biidi Aadama moom la tànnoon di ko woor waaye ala kulli haal xeet yi nii lañ daan wooree daan tànn weer wu ne rek bu ñëwee ñu woor ca ñetti fan Ashura it daan ko woor ba gis nga bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Medina fekkoon nañ gaa yi daa ko woor boo wax nañu lu jiitu ñuy farataal Ramadan dañu farataale woon Ashura di ko woor bi mu ñëwee la leen laaj ñu wax ko seen wax jooju rek ci la Muusa am ndam ci Firawna ak benn Israël ñu koy woor ngir barkeloo ko ci bés boobu mu tontu leen waxam ju siiw jooju nahnu awlaa bi Muusa nun noo leen gën a yëy ci Muusa wax nañ ko ay yoon ci bi ñuy waxtaanee Ashura daal di digle ne nañu ko woor waaw loolu ci tënk noonu lañ daan wooree bi xeeti yonent bi ñëwee nag bi yonent bi gàddaay ba am gàddaay gi am ñaareelu at ci gàddaay gi ci lañ farataal weeru koor loolu mu amoon kon loolu mooy kama kutiba ala lazina min qablikum ñu fi jiitu woon amuñu woon Ramadan suñu borom mu ngi ko baaxee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci njëlbeenug lislaam weeru koor moo doonoon saa yu ñëwee kum neex nga woor kum neexul it nga bañ a woor rek tey léeg-léeg xam nga wa ala lazina yutiquunahu fidyatu taami masakin aay boobu moo fi nekkoon
mooy ku mënul woor rek nga leele gaa yi noonu lañ ko doon doxee ci njëlbeenu lislaam bu la neexee woor bu la neexee même boo mënee woor bu la neexee nga bañ a woor di leele loolu moo amoon suñ borom ne nag léegi fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu su koor ñëwatee nag mbir mi du noonu de su koor ñëwatee moo tax aay bi mooy fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu bi moo folli wa ala lazina yutiquunahu fidyatu ta'ami masakin suñ borom ne léegi su koor ñëwatee ku mën a woor na nga war na nga woor ku mënta woor nag ngir feebar wala ngir ak màgget wala ngay jigéen ju wan na lor toll diggante wala ngay jigéen juy nàmpal mën na ko boole koor gi sañ ngaa dog bu ko defee bu dee mag mi mage ak ki feebar te yaakaarul wér ñoom ñaar ñi ne leen bés bu nekk ci koor gi na ngeen leele na ngeen génne lu tolloog mudd mooy lu tolloog liibar wala bu ngeen toogee seen njël ngeen génne ci lu suur miskin lu jàppandi la mooy ki mag mi mage ak ki feebar te yaakaarul wér bu dee ki feebar te yaakaarul wér ñu ne ko yow xaaral ba nga wér soo wéree nga fay kii ëmb ak kii nàmpal ñu ne leen yéen it xaar leen su ngeen jógee ci seen tolluwaay yi su ngeen mënee waxtu ngeen mënee fay ngeen fay waaye léegi kay koor ñëwatul pour kum neex woor kum neex bàyyi déedéet kon fa man shahida minkumu shahra falyasumhu waaw kon loolu est-ce que lam ca eggale aaya bi fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun mooy ku coobareewu na liñ la teg ci leele gi ci mudd nga xër sa loxo mën na ko jot na sa ginnaaw nga dolli ci leele gi lu weesu xëy na lañu soppoon ci yow nga weesale ko loolu dolli ak leele baax na ba tey dolli yiw la rek waaw kon mu ngi noonu góorgóorlu daal weer bi bu ñëwee nga mën a woor nga woor loolu suñu borom moom la wax wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun mooy kii tukki xam nga suñ borom wax na ci aaya bi ne ñi ne ci tukki ki nekk ci tukki wala mu feebar day leb bis yi bu mënee mu fay waaye ki nekk ci tukki moom kooku su mënee woor moo gën bu fekkee tukki bi du ci toggoo ay coona bu mënee woor moo gën wala bu dee tukki bu muy gàlloo ay coona nag kooku nag na dog gaa gën ci moom biñ ko laajee Ibnu Abbas waaye tukki bi moom dog caa gën ak mu woor caa gën daf ne aysaruhuma afdal ba ca gën a jàppandi rek mooy lu gën bi ci gën a jàppandi ci nit ki kon nit ki mooy peese boppam xool voyage bi lu mu ciy jànk wanteel ndax dana am coonam déet bu ko wóoree li voyage uk coono la na dog boo xam voyage la boo xam ne du ci jànk wanteeg coono mu woor moo gën kon bi ci gën a jàppandi ci moom mooy bi gën ci moom aysaruhuma afdal loolu mbokk yi moo ngi noonu nañu ko bàyyi xel bu ko defee nag koor am na ay surotul wujub ak surotu siha mooy sart yi tax mu war ak sart yi tax mu wér sart yi tax koor war nit ki ab jullit bi sart yi tax koor wal jullit bi ci njëkk mooy na doon baaleex mooy na kàllafe na doon majeur kon xale ñu bàyyi xel ne xale koor waru ko taamuñ sax xale di ko forcer ci ko woor loolu ngeen bàyyi ko xel sa doom ju ndaw nga di ko forcer naan ko wooral loolu du diine mbokk yi waaw mën nga nag tàggal ko ci ndànk boo ko mënee xaajal bis bi sax ngir mu aada woo ko tàmm ko fii ak muy majeur baax na waaye bul ko ci forcer ndax waru ko dañuy bañ mu jëlee ci ak lot foofu nag dafa wuteeg julli bu doon julli moom xale bu xësee am juróom-ñaari at li hadis bi santaane mooy seen na ngeen digal seen doom yi julli ca waxtu juróom-ñaari at bu ñu amee juróom-ñaari at ngeen di leen ci soññi bu ñu demee ba am fukki at nanguwuñ julli na ngeen leen bàccal loolu mooy sharia loolu la hadis wax waaw mais koor moom waxuñ loolu koor moom feek xale majoorugut koor waru ko ngeen bàyyi ko xel kon
bala lay koor di war nga nekk mukallaf. alqudratu ala sawmi bokk na ci li tax koor war nit mooy mu mën koor gi mu attan ko. ki lottu mel ni ki feebar mënta woor wax nañ ko léegi boo feebaree mënoo woor bul forcer am na fu sa feebar di tollu sax mu wóor na la wóor boo wooree mën nga ci jëlee lor bu boobaa koor ga day aram ci yow. mbokk yi loo xër ci diine na nga yem fii la diine yem loo wala tulxoo bi ay dikum ila tahluka bu leen gaañ seen bopp nasul Qur'an la. kon soo mënul woor mu natt sa bopp mu wóor na le am na jàngoro yu nekk ci yow mënuloo ko boole koor mbokk yi bul gaañ sa bopp. waxuñu nag ñu ne koor gi ñëw rek kenn ku ne di consulter ji médecin yi naan damay defi consultation INSER bi ñëw naag estomac bi moo may sonal waxuñu loolu de waxuñu ngay yee jàngoro yéen ne la woon nga di leen yeena déedéet waaye nag soo mënul ngir feebar wàcc na la. bu ko defee comme li ñu wax léegi rek boo yaakaaree wér nga xaar ba wér fay soo yaakaarul wér al maridu allazi la yurja shifaahu wax nañ ko léegi su boobaa dogal tey léeg-léeg ki ëmb ak kii nàmpal jox nañ ko léegi waaye dañoo indi woon farañ fàcce yi fi bidaayatul hamli ala kulli haal ci njëlbeenu ëmb gi soreegoo su ko wóoree ne moom soreegul ci ëmb gi mën na woor te du ci jëlee benn lor su boobaa dañ ko digal na woor bu ëmb bi tàmbalee sori nag mel nit àgg juróom benn weer jëm kaw bu xasee am juróom benn weer rek jëm kaw kooku moom koor day aram ci moom ndax lor gi lañ cay ragal lépp luy indi lor nit l'islam du ko digal nit loolu ngeen bàyyi ko xel te l'islam moom li ma la wax léegi rek day seet li gën a jàpp ni ci nit ki te woyof ci nit ki mu teg ko loolu mooy alquran yuridu llahu bikumul yusra waaye wala yuridu bikumul usra bëgguma lu metti su borom bëgguma lu metti déedéet dama bëgg fi mu gën a jàppande ci yéen rek loolu mooy diine waaw loolu mbokk yi ngeen bàyyi ko xel mu ngi noonu kon bu ko def alhamdulillahi allazi a'zama ala ibadihi alminna bima dafa'a anhum kayda shaytani wa fanna wa radda amaluhu wa qayyaba zanna إذ جعل الصوم حصنا لأوليائه وجنة وفتح لهم به أبواب الجنة وعرفهم أن وسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستكنة وإن بقمعها تصبح النفس المطمئنة ظاهرة الشوكة في قسمها قوية المنة والصلاة على محمد قائد الخلق وممهد السنة وعلى آله وصحبه ذوي الأبصار الثاقبة والعقول المرجحنة وسلم تسليما كثيرا أما بعد mbokki jullit yi gannaaw bon sante borom subhanahu wa ta'ala di julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah mu mel ni tey jii la séenu bu njëkk ñu war a séentu weer yu insha allahu taala bu ñu ko gisee bu ñu xëyee ak jàmm ñu koor bu ñu ko gisul nag ñu matal fanweeri fan yi baraxlu bu ñu xëyee dimanche muy bis bu njëkk ci koor loolu mooy sunna loolu la ñu sharia sant bu ko defee nag mu ngoo ko rek yàlla nañ ci dugg ci bismillah te àggal ko ci alhamdulillah koor ci lañ commencé woon waxtaan bu mel ni ajjuma ji weesu muy weer wu sell di weeru alxuraan di weeru bu weer woo xam ne làmmoo na ay ngëneel yu bari jaar na fi ñi waxtaan ci yu bari ndax koor moom foo takk ay yiiwam ak ngëneelam weesu na ko sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne àjjana dana ñeent yii mu ne ñeenti kuréel yi mu ne àjjana da leen di namm day tàqamti ko ci ñoom mu ne ñooñu ñi ci jiitu mooy ñiy jàng alxuraan topp ci ñi wattu seen làmmeñ ci ay mbóosóor waxi caaxaan
ak ñii leel waay xiif yi mu teg ca nag ñii woor weeru koor mbokk yi tawarkal la moo tax sunu borom tabaraka wa taala dafa wax yenent yàlla Muusa ne ko jox naa xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaari leer ngir mu fegal leen lori ñaari lëndëm Muusa ne ko ñaari leer yi lan la mu ne ko leeru weeru koor ak leeru alxuraan mu ne ko ñaari lëndëm yi mu ne ko lëndëmu bàmmeel ak lëndëmu bis pénc kon ci leeru weeru koor ak ci leeru alxuraan bi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàccee ci ngay fegoo ci ngay fegalee ci ngay dàqee lëndëmu bàmmeel waaye ci ngay dàqee lëndëmu bés pénc yàlla nañ ci yàlla musal moo tax Seydina Ali nee na law araada allahu an yuaziba ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma aataahum ramadana waxul huwa allahu ahad bu yàlla namoon mbugal Seydina Ali ma wax radiyallahu anhu nee na su yàlla namoon mbugal xeetu yenent bi du leen jox weeru koor ak secret xul wallahu ahad macha allah kon weer waa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam ne bu weeru koor ñëwee rek iza jaa ramadaanu futihat abwaabul janna wa ghulliqat abwaabu naar wa sufidati shayatin su weeru koor ñëwee dañuy ibbi bunti àjjana yi tëj bunti safara yi jéng saytaane yi ñuy jéng saytaane yi comme amaana liy gaar nit ci weeru koor xëy na bakkanam ak bànnee xam mën na ko yóbbee waaye weeru koor weer wu ñuy jéng saytaane la nga xam ne lam daan mën ci yeneen weer yi du ko mën kon ñu góorgóorlu ci weer wi gàttandoo ko comme niñ ko waxee ajuma ji weesu gàttandu ko ci ay yiw taataan ko ci ay jaamu yàlla aha weeru koor nag mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala moo ko waral ci jullit ñi boo demee ci suratul baqara ba'da a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar borom bi tabaraka wa taala nee na yéen ñi gëm yàlla yéen ñi gëm alquran farataal nañu ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon dañ ci ñëw ndax mbasle ngeen ragal yàlla bu ñu leen santee koor ngeen woor ko ni mu waree ngeen jële ci ak ragal yàlla jële ci am jom di bàyyi xel yàlla loolu mooy importance su ragal yàlla foo toll di bàyyi xel yàlla ci say jëf say wax ak say jëf mu ne weeru koor nag ayyaaman ma'duudaat bis yu ñu lim la muy bis yu néew bés buñ ko ay bés moom buñ leen mënee lim rek néew na muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan mu nekkoon bés yooyu waaye ngal la su weer wi ñëwatee muy weeru koor soxru ramadan bu ñëwatee na ngeen ko woor koo xam ne dafa feebar nag wala mu nekk ci tukki am ngant wala yeneen ci xeeti ngant yi kooku na leb mooy mu bañ a woor rek bu koor gi jàllee nag saa bu mënee fay ci bis yi jàppandi ci moom mu fay waaw loolu mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin ukhar kon mu ngi noonu aaya bi mooy tegtale farataalu weeru koor waaye nag gis nga sunu borom wax na ci biir aaya bi kama kutiba ala allazina min qablikum nañ ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu ñooñu amuñu woon ramadan xeet yi fi jiitu woon dañ daan def weer wu nekk rek ñu woor ca ñetti fan daanañu woor it Ashura mooy lendemain Tamxarit daanañ ko woor daan def weer wu ne it ñu woor ci ñetti fan yenent yàlla Adama moom ayaamul bii di ne la tànnoon di ko woor muy weer wu ne fukki fan ya ak ñett fukki fan ya ak ñeent fukki fan ya ak juróom moom la ñu tuddee ayaamul biidi Adama moom la tànnoon di ko woor waaye ala kulli haal xeet yi nii lañ daan wooree daan tànn weer wu ne rek bu ñëwee ñu woor ca ñetti fan Ashura it daan ko woor ba gis nga bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Medina fekkoon nañ gaa yi daa ko woor ba wax nañu lu jiitu ñuy farataal Ramadan dañu farataale woon Ashura di ko woor
bi mu ñëwee la leen laaj ñu wax ko seen wax jooju rek ci la Muusa am ndam ci Firawna ak benn Israël ñu koy woor ngir barkeloo ko ci bis boobu mu tontu leen waxam ju siiw jooju nahnu awlaa bi Muusa nun noo leen gën a yee ci Muusa wax nañ ko ay yoon ci bi ñuy waxtaanee Ashura daal di digle ne nañu ko woor waaw loolu ci tënk noonu lañ daan wooree bi xeeti yonent bi ñëwee nag bi yonent bi gàddaay ba am gàddaay gi am ñaareelu at ci gàddaay gi ci lañ farataal weeru koor loolu moo amoon kon loolu mooy kama kutiba ala llazina min qablikum ñu fi jiitu woon amuñu woon ramadan suñu borom mu ngi ko baaxee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci njëlbeenug lislaam weeru koor moo doonoon saa yu ñëwee kum neex nga woor kum neexul it nga bañ a woor rek tey léeg-léeg xam nga wa ala lazina yutiquunahu fidyatu taami masakin aay boobu moo fi nekkoon mooy ku mënul woor rek nga léeg-léeg gaa yi noonu lañ ko doon doxee ci njëlbeenu lislaam bu la neexee woor bu la neexee même boo mënee woor bu la neexee nga bañ a woor di léeg-léeg loolu moo amoon suñ borom ne nag léegi fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu su koor ñëwatee nag mbir mi du noonu de su koor ñëwatee moo tax aay bi mooy fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu bi moo folli wa ala lazina yutiquunahu fidyatu taami masakin suñ borom ne léegi su koor ñëwatee ku mën a woor na nga woor na nga woor ku mënta woor nag ngir feebar wala ngir ak màgget wala ngay jigéen ju wan na lor toll diggante wala ngay jigéen juy nàmpal mën na ko boole koor gi sañ ngaa dog bu ko defee bu dee mag mi mage ak ki feebar te yaakaarul wér ñoom ñaar ñi ne leen bés bu nekk ci koor gi na ngeen leele na ngeen génne lu tolloog mudd mooy lu tolloog liibar wala bu ngeen toogee seen njël ngeen génne ci lu suur miskin lu jàppandi la mooy ki mag mi mage ak ki feebar te yaakaarul wér bu dee ki feebar te yaakaarul wér ñu ne ko yow xaaral ba nga wér soo wéree nga fay kii ëmb ak kii nàmpal ñu ne leen yéen it xaar leen su ngeen jógee ci seen tolluwaay yi su ngeen mënee waxtu ngeen mënee fay ngeen fay waaye léegi kay koor ñëwatul pour kum neex woor kum neex bàyyi déedéet kon fa man shahida minkumu shahra falyasumhu waaw kon loolu est-ce que lam ca eggale aaya bi fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun mooy ku coobareewu na liñ la teg ci leele gi ci mudd nga xër sa loxo mën na ko jot na sa ginnaaw nga dolli ci leele gi lu weesu xëy na lañu soppoon ci yow nga weesale ko loolu dolli ak leele baax na ba tey dolli yiw la rek waaw kon mu ngi noonu góorgóorlu daal weer bi bu ñëwee nga mën a woor nga woor loolu suñu borom moom la wax wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun mooy kii tukki xam nga suñ borom wax na ci aaya bi ne ñi ne ci tukki ki nekk ci tukki wala mu feebar day leb bis yi bu mënee mu fay waaye ki nekk ci tukki moom kooku su mënee woor moo gën bu fekkee tukki bi du ci toggoo ay coona bu mënee woor moo gën wala bu dee tukki bu muy gàlloo ay coona nag kooku nag na dog gaa gën ci moom biñ ko laajee Ibnu Abbas waaye tukki bi moom dog caa gën ak mu woor caa gën daf ne aysaruhuma afdal ba ca gën a jàppandi rek mooy lu gën bi ci gën a jàppandi ci nit ki kon nit ki mooy peese boppam xool voyage bi lu mu ciy jànk wanteel ndax dana am coonam déet bu ko wóoree li voyage uk coono la na dog boo xam ne voyage la boo xam ne du ci jànk wanteeg coono mu woor moo gën kon bi ci gën a jàppandi ci moom mooy bi gën ci moom aysaruhuma afdal loolu mbokk yi moo ngi noonu nañu ko bàyyi xel bu ko defee nag koor am na ay suróotul wujub ak suróotu siha mooy sart yi tax mu war ak sart yi tax mu wér sart yi tax koor
war nit ki ab jullit bi sart yi tax koor wal jullit bi ci njëkk mooy na doon baaleex mooy na kàllafe na doon majeur kon xale ñu bàyyi xel ne xale koor waru ko taamuñ sax xale di ko forcer ci ku woor loolu ngeen bàyyi ko xel sa doom ju ndaw nga di ko forcer naan ko wooral loolu du diine mbokk yi waaw mën nga nag tàggal ko ci ndànk boo ko mënee xaajal bis bi sax ngir mu aada woo ko tàmm ko fii ak muy majeur baax na waaye bul ko ci forcer ndax waru ko dañuy bañ mu jëlee ci ak lot foofu nag dafa wuteeg julli bu doon julli moom xale bu xësee am juróom-ñaari at li hadis bi santaane mooy seen na ngeen digal seen doom yi julli ca waxtu juróom-ñaari at bu ñu amee juróom-ñaari at ngeen di leen ci soññi bu ñu demee ba am fukki at nanguwuñ julli na ngeen leen bàccal loolu mooy sharia loolu la hadis wax waaw mais koor moom waxuñ loolu koor moom feek xale majoorugut koor waru ko ngeen bàyyi ko xel kon bala lay koor di war nga nekk mukallaf alxudratu ala sawmi bokk na ci liy tax koor war nit mooy mu mën koor gi mu attan ko ki lottu mel ni ki feebar mënta woor wax nañ ko léegi boo feebaree mënoo woor bul forcé am na fu sa feebar di tollu sax mu wóor na la wóor boo wooree mën nga ci jëlee lor bu boobaa koor ga day aram ci yow mbokk yi loo xër ci diine na nga yem fii la diine yem loo wala tulxoo bi ay dikum ila tahluka bu leen gaañ seen bopp nasul Qur'an la kon soo mënul woor mu natt sa bopp mu wóor na le am na jàngoro yu nekk ci yow mënuloo ko boole koor mbokk yi bul gaañ sa bopp waxuñu nag ñu ne koor gi ñëw rek kenn ku ne di consulter ji médecin yi naan damay defi consultation INSER bi ñëw naag estomac bi moo may sonal waxuñu loolu de waxuñu ngay yee jàngoro yéen ne la woon nga di leen yeena déedéet waaye nag soo mënul ngir feebar wàcc na la bu ko defee comme li ñu wax léegi rek boo yaakaaree wér nga xaar ba wér fay soo yaakaarul wér al maridu allazi la yurja shifaahu wax nañ ko léegi su boobaa dogal tey léeg-léeg ki ëmb ak kii nàmpal jox nañ ko léegi waaye dañoo indi woon farañ fàcce yi fi bidaayatul hamli ala kulli haal ci njëlbeenu ëmb gi soreegoo su ko wóoree ne moom soreegul ci ëmb gi mën na woor te du ci jëlee benn lor su boobaa dañ ko digal na woor bu ëmb bi tàmbalee sori nag mel nit àgg juróom benn weer jëm kaw bu xasee am juróom benn weer rek jëm kaw kooku moom koor day aram ci moom ndax lor gi lañ cay ragal lépp luy indi lor nit l'islam du ko digal nit loolu ngeen bàyyi ko xel te l'islam moom li ma la wax léegi rek day seet li gën a jàpp ni ci nit ki te woyof ci nit ki mu teg ko loolu mooy alquran yuridu llahu bikumul yusra waaye wala yuridu bikumul usra bëgguma lu metti su borom bëgguma lu metti déedéet dama bëgg fi mu gën a jàppande ci yéen rek loolu mooy diine waaw loolu mbokk yi ngeen bàyyi ko xel mu ngi noonu kon bu ko defee ëmb bi soreegut waaye àggagul yenn dayo yi su boobaa nag dañ koy tànnaloo su ko wóoree mën na woor du loru mu woor bu ci amaati jiixi jaaxa mu bàyyi l'islam méttiwul mbokk yi waaw ñu njëkkante ak temps bi kuy tukki wax nañ ko léegi sañ naa dog waaye ñu gis ne foofu wax nañ ne booy tukki te mu wóor na leen tukki bi da nga ciy jànk wanteeg ay coono yoon may na la nga dog waaye foofu mu wuute fa ak julli tamit ba tey bu doon julli tukki bi bu ci sart yi dajee nga wàññi ko ñeent rakk yi nga def leen ñaar muy tisbaar takkusaan geewe nga julli leen wàññi leen def leen ñaar sunna la boo ko bañee def rek bàyyi nga sunna même bu tukki bi neexee même bu tukki bi àndul ak benn coono bu matee kilomètres yi sart yi daje rek nga wàññi sunna lay doon léeg-léeg gis mbokk yi dem ci barab sart yi daje ñu naan du ñu wàññi ndax tukki bi amul coono mbokk yi loolu ñàkk dégg diine la tënkuñ ko ci ay coono déedéet bu dee koor gi nag dañ ko tënk ci ay coono boo mënee woor boo sonnul nga woor mais bu dee julli gi wàññi julli gi tënkuñ ko ci ay coono ngeen bàyyi ko xel bu ko defee sart yi tax
nit ki sañ a dog ci tukki bi ci njëkk mooy na mat limu kilomètres yi mooy masaafatul xasru mooy donte am na wuute am na ñu indi juróom-ñaar fukki kilomètres ñi def juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar ak am na ñu def juróom-ñetti fukki kilomètres ak ñett mooy 83 kilomètres yëpp a wér na ci masab bi waaye tukki moom bu xësee ba mat juróom-ñaar fukki kilomètres mbokk yi nit ki sañ na cee dog sañ na cee wàññi julli kon distance bi na mat loolu. ñaareel bi mooy na nekk tukki bu dagan waxuñu nga doon tukki pour caaxaan am jigéen joo joxantoon rendez-vous wala tukki pour naani sàngara wala tukki pour football wala pour dem basket wala pour seetaani lambu yooyu yëpp ay tukki caaxaan la na doon tukki bu dagan la ñu wax. tukki pour liggéey wala pour jàng xam-xam wala pour seeti ku feebar wala def loo xam ne xëy na bu nekkul farata it mën naa nekk lu dagan looloo tax ñu daan tukki bi tax ñi nga sañ a dog si ngay sañ it wàññee julli. ñetteelu sart bi mooy da ngay fanaanoo yéene tukki gi laata fajar waaw doo xëy rek ne damay tukki fajar jot nga ne naa far tukki rek kon doo sañ a dog déedéet doonte fajar gi jot na kon da ngay fanaanoo yéene ji njëkk fajar ngay xam ne dama ne yéene naa tukki. beneen sart bi mooy da ngay sóobu ci tukki bi jiitu fajar bu la fa fajar xësee fekk ca biir dëkk ba génn boo dëkk ba sañoo dog da ngay woor kon nga bàyyi ko xel kon da ngay sóobu ci tukki bi nga xam ne balaa ñuy salaatu génn nga dëkk bi waaw loolu mooy ñeenteelu sart bi gis nga ñeenti sart yi boo ci manqueel rek soo dogee ci tukki xamal ne amuloo sañ-sañ bi loolu nañ ci bàyyi xel su boobaa nag da nga ca daal di am bàkkaar waaw su ko defee lu ci bëri dañu koy tënk rek ba bii di ñëw ñu mën a yeggali bokk na ci lii tax koor war nit su wooree mu wér mooy suratu siha mooy bu dee jigéen na set ci deret mooy deretu gisin ak deretu régal jigéen ju gis mbaax wala mu gis deretu wasin koor waru ko te su wooree du wér te day aram koor day aram ci moom bu ko defee foofu suñu bopp soxna yi ñu bàyyi xel jigéen bu xëyee gis na set na dafa set ci fajar gi moom xamul kañ la set xamul set gi moo jiitu fajar gi wala ginnaaw fajar gi la set moom yeewu na rek gis na set na kooku dañ ko daan wooral bis boobu te fay ko li tax ñu ne ko wooral bis boobu mooy dañuy considérer mooy dañuy jàpp ne moom set gi moo jiitu fajar gi moo tax ñu ne ko wooral bis boobu li tax ñi fay ko bis mooy dañuy jàpp ne kon xëy na set gi ginnaaw fajar gi la moo tax ñu ne ko kon bis boobu fay ko ndax dañuy jàpp ne kon du baax kon ñaari atte yooyu moo ci am kon masala yi nañ koy jàngal suñu njaboot yi jigéen yi ñu koy xam nañ leen koy jàngal suñu njaboot yi jigéen ñu koy xam surtout ci wàllu mbërëg jigéen ñu bëri atte yi ci lislaam gàll duñ ko xam boo setee sax ci fajar gi dañ naan la jigéen bu setee ci fajar gi te fekk waxtu xëdd bi paaseegul maanaam salaatooguñ na koor na jàpp koor même bu sangoogul ki ànd ak soxnaam sax janaba war ko ci biir guddi gi am na ñoo xam dañuy jàpp ne bu ñu waree sangu janaba bu biddantee bu ñu waree du baax mbokk yi loolu ñàkk a jàng la janaba jotewut ak dara ak koor jigéen bu war a sangu bu fajar jotee na jàpp koor góor gi jaxasoog soxnaam wala jigéen bi jaxasoog borom këram ci guddi gi même bu biddantee yeewu 8 heures bu yéene woon woor ci guddi gi rek kooram baax na sangu gi moom lam lay xañ rek mooy ñàkk julli li fekk sangu woo doo mën a julli moom waaye amul rapport ak koor gi loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel mu mel ni waxtu wi jot na incha allah bu ñu ñëwee ñu eggali masail yi masala yi nga xam ne moo aju ci koor nga xam ne farata la ci jullit bu ne mu xam ko ngir mën a ñoŋal ab kooram comme ni ñu ko waxee léegi rek yàlla nañ ko dugg ci bismillah àggal ko ci alhamdulilah ku mën a dimbali sa mbokk nga dimbali ko ku sa loxo jot sa ginnaaw na nga dimbali ñi nga tane koor weeru jaamu yàlla weeru promo la mbokk yi yéen ñi yàlla may seen loxo jot seen ginnaaw dee leen partagé ndogu yi dee leen ko partagé waaye dajale say ndogu muy neex rek nga fàtte say mbokki dëkkandoo ak ñi seen loxo jotu seen ginnaaw loolu rafetul dee leen partagé ndogu yi ku sa loxo jot sa ginnaaw rek na nga ko def ngir dollee ko say yiw wasalaamu aleykum wa rahmatullah